te moom du mën a nekk ndax ñaar bi ci njëkk mooy suñu métier la joxe information beneen bi. waaye nag yéen information bu bon rek ngeen di wane ci suñu réew mi li nga xamante ni moo leen tënk muy éthique ak déontologie ak morale respecté wu leen ci dara. Walfadjri c'est la télévision des malheurs, la télévision des drames. yéen fitna rek ngeen di wane ak géey ak dëj ak naqar ak tiis ak ay jooy. C'est vrai que tout n'est pas rose dans ce pays, qu'on se dise la vérité. waaye am na lu baax am na lu bon. yéen daal nguur gi liggéeyul ci politique sociale, nguur gi liggéeyul ci enclavement des routes, ci terre, ci BRT, ci napp gi, ci càmm, ci ay stade, ci ay autoroute, ci rébellion, ci maanaam njàng meeg njàngale mi, ci santé, ci dara amul dara loo xamante ni nguur gi def na ko Sénégal nañ waxante dëkk. mais ku mas a gis Walfadjri wane lu baax ci nguur gi bañ ngeen ko ba bu ngeen amul lu bon lu ngeen wane sax da ngeen di dem copier ay commentaires yu négatif ñëw tegal ko askan wi. defe ngeen ne image bu bon bi ngeen di wane Sénégal di tàkk Sénégal di lakk loolu nguur gi ngeen ko def waaye suñu image ngeen di yàq ñun ñëpp ngeen di yàq suñ der Sénégal ngeen di yàq suñ der te da ngeen di bañ da ngeen di tax investisseurs yu mag yi ñi ma ñëw investir fi defu leen ko Macky Sall ñun ñëpp ngeen ko def. journalisme nag waroo am xàjj ak seen waaye yéen nag tëddeewu leen njaaxaanaay da ngeen a far te lu bon rek ngeen di wane ci nguur gi. waaye nag bettu ma ndax boo jëlee ay jaaykatu garab ak ay comédiens def leen seen sa table télévision ñuy animer un débat politique et que pendant ce temps am na ñoo xamante ni dañoo def concours yor diplôme bi mën a toog fi Cheikh Bara toog yor diplôme bi billaay wallaay talaay jàng analyse politique jàng chronique politique mun ko def ngeen jël ko teg ko foofu noonu muy fen di sos. Cheikh Bara lu mu leen waxoon ne leen Sonko gëm na ne liñ koy toppee moo ko def yeewul Adama Barrow rek la tane ci àddina benn yoon la dugg palais costume bi gën a seer palais la dugg sol ko day telli day sóob loolu la Cheikh Bara wax ma defe ne day weddi audio bi mu génn dëggal ko mu ne yooyu yëpp moo ko wax waaye jamono jooju loolu la gëmoon. léegi tey kooku noonu mooy joxe ay information nit ñi di ko cons monde entier bi di ko cons mais c'est de la promotion de la médiocrité. mais Sandiogou na dem defi théâtre ay sketch comme Kouthia Show Sandiogou Show. Cheikh Bara na dem feni wala mu dem continuer jaaykati ay garab. defe ngeen ne loolu mooy télé defe ngeen ne loolu mooy démocratie defe ngeen ne loolu mooy jëmale réew mi kanam. Moustapha Diop doo wax katu dëgg Sonko ngay liggéeyal tu es payé tu travailles pour Sonko foofu la réew mi tollu nag